Baye Modou maa lay nuyu. sant yàlla bu baax. Baye Modou lan ma waraloon seen tànk tey. waaw tey li ñu tax ñu ñëw fii. waaw manifestation. waaw mooy arrondissement bu Médina Sabakh bi. waaw parce que dafa toll ci téeméeri dëkk ak juróom-ñetti dëkk. waaw fii ñu toog di wax ak ñeenti dëkk ñoo ci am électrification. waaw loolu la ñuy wax pour président de la république monsieur Macky Sall na taxaw si suñu dimension. waaw bu fekkee ne dimension boobu mënul antu wala nga xam ne moom amul benn pexe boo xam ne mën na ko ci def. waaw ñun ñooy jëlal suñu bopp suñu responsabilité bopp ba mat sëkk. responsabilité bi lan lay doon mooy dañuy boycotté élection yi nga xam ne mooy ñëw waaye laa nga xam ne su loolu mënul sotti diwaan bi su fekkee mënul am électrification yoon wi nga xam ne moo jógee Médina Sabakh dem ba Gayen Sabakh dem ba Kaffrine mënuñu ko godroné ñun dañuy boycotté élection yi parce que nag ñun ci Sénégal lañ bokk mais tey ba nga wàcce ñu jël tey dugal ko biir Gambie te ñun ñi ay sénégalais waaw dëkk ci réew mi nekk fi yor suñu carte nationalité sénégalais lii yoon mooy loolu war na ci taxaw bu baax a baax ak ban dimension moo waral mu def loolu war na taxaw pour wax waaw mais tey ba nga wàcce Médina Sabakh gis mbooloo mi nan noo ko dundee parce que loolu Médina Sabakh da leen di xamal ne leen lawoon waneeku na la fi nekkoon jeex na fi te jox na fi ku toog defe ne nit ñi ñoo dox yow yaay dox waaye fu mu nekk doomu aadama yi kenn koo gis mu nekk rek xelam mu ngi dem te mu ngi liggéey di liggéey askanam ñun li ñu tax a jóg mooy suñu population moo ñu tax a jóg xanaa bi nag président réglé ko ñun ñu réglé ko suñu bopp mais mel na ni gisul ñun ñu gisal ko suñu bopp loolu mooy suñu dimension mais mel na ni courant bi waa Sangap waa Sangi Sangap waaw waa Pakala yeneen dëkk yi daal ñoom bëgg nañ ko instant tool nii arrondissement Médina Sabakh yëpp ñoo fi teew pour l'instant arrondissement Médina Sabakh ñoo fi teew parce que ñun dañoo sonn ci li nga xam ne moom la ñu dund à 24 heures sur 24 benn buusu glace soo ko bëggee jënd sax di nga dox 7 kilomètres ou bien 15 kilomètres jëndee ko 350 francs bu dee weeru koor mi nga koy jaayee 500 francs mel ni ñun dañoo bokk ci réew mi wala ñun dañoo amul suñu carte nationalité bi nga xam ne moo ñu boole ci réew mi loolu lañ ne nag tey mbéjum kanam la borom moo koy fajal boppam te fii lañ koy kaasee jébbal si préfet suñu mémorandum ñu jox ko président de la république mu boole ci gox bi nga xam ne ñun fi lañ dëkk parce que ay sénégalais loolu bëgg nañ mu leer ci dimension président de la république monsieur Macky Sall loolu lañ bëgg parce que maire yi nga xam ne ñoo nekk ci gox amuñu compétence mënuñu liggéey dara parce que ci seen bopp lañ nekk mais nekkul ci population loolu na ko président de la république monsieur Macky Sall loolu bëgg nañ loolu moo ñu tax a jóg tey incha allah moom la ñuy continuer di ci nekk incha allah mais tey mel na ni jeunesse bi ñoo fi ñëw de tey de waaw parce que jeunesse bi ñoom ñooy téyel seen bopp seen réew ndax réew moo mën a gis ndaw ñi ci seen loxo lay mujj kon ñun dañuy taxaw pour xeex bàyyi luñ ci am danañ jël nag ba luñ ci góobee danañ ko gar ndax suñu diwaan bi moom lañ am te dañuy continuer di xeex di continuer di xeex parce que loolu duñ ko arrêté arrondissement bi dina am électrification ci 108 villages amul électrification dinañu ko xaaj pour def électrification yeneen dëkk yu mag yi nga xam ne war nekk ñu am ko parce que li ñu dund dafa métti te loolu war na képp koo xam ne yaa ngi nekk ci réew mi benn ndomba tànk boo mën a ngànk rek war ngaa war a mën a xam li nga xam ne mooy daw arrondissement bi parce que représentation yi nga xam ne ñoo représenté président de la république ñun ñoo liggéeyu seen askan warul leen seen poos ak seen njaboot moo leen tax a jóg seen poos ak seen njaboot képp moo leen tax a jóg mais du population téeméeri dëkk ak juróom-ñetti dëkk 4 villages am ci électrification lampe mbedd yi baaxul yoon yi baaxul bérébu fajukaay yi baaxul demal dëkk bu mel ni Sangap 2 kilomètres ngay dox ci biir village électrification zéro poste de santé case de santé ba fa nekk jeunesse bi ñoo waral teeru seen fukk ak seen ñaar fukk ci lañ ko liggéey kon donc ñun lii suñu problème mooy ñun ñooy taxaw ci devant le président de la république xamal ko lan mooy gox bi xamal ko lan mooy diwaan bi parce que nag dafa mel ni ñi ko fi représenté jotal nañ ko li nga xam ne moom la war a jot